asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne sama xalaat professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. tey nag dañuy bëgg a ñëw comme vidéo bi passé ñëwoon nañ ci li nga xam mooy iñaan yi nekk ci xolu doomu aadama yi. tey ñu bëgg a ñëw nag ci bëgg alal gi nekk ci xolu doomu aadama yi léegi ba mu leen di yóbbee alal yu ñu teg ci yoon ak bu ñu tegul ci yoon l'essentiel nañ am rek bëgg feebar boobu noonu lañ bëgg a xam ndax am na ay solution waaw parce que déjà feebar bi moom nit ñi xam nañ mooy lan kon feebar mooy lan tey duñ ko wax mais solution ci feebar boobu lañ bëgg tey bu dee am na ay solution waaw am na ay solution mais nañ laal tuuti ci feebar bi rek pour que nit ñi mën a xam. waaw ba léegi tamit Pape bëgg alal daf ñu yóbbee musiba parce que boo xoolee musiba yi am yëpp alal moo ko fi yóbbu. dëgg la boo xoolee mag ñi dañ daan wax ni alal mooy yàq mbokk alal mooy tas suuf sëy comprendre alal mooy dox diggante nit ak nit. donc en général ànd boo fi gis alal moo ko yàq parce que bëggante bi la maanaam bëgg alal bu ëpp gi ba mu ëpp maa ngi déglu benn xissa bu ñuy wax ne yonent yàlla noo dafa romb benn femme buy jooy bu ni ko looy jooy femme bi ni ko man de sama ñetti téeméeri at yi rek laa xam ni ñetti téeméeri at yi muy dund rek laa xam ni jarul fi dara mu ne ko am na jamono ne de am na génération bu ñëw dama tënk xista bi rek pour mu gaaw am na génération bu ñëw boo xam ni ñoom duñ sax jënd ñetti téeméeri at mais 60 ans la ñuy dund li ñu dund seen génération day gàtt mu ne ko ndax ñooñu dinañ xeebante maanaam dafa gàtt ba dafa diggante boobu ñuy dund ndax war nañ fee xeeb kenn ndax war nañ fee mën a def dara mu ni moom bu doon moom diggante boobu du sax tabax kër bay tabax ay étage mais da koy toog ci benn jaamu yàlla ndax daa tuuti ndax dafa tuuti 60 ans yi dafa tuuti mu ne sax am na nu ne bu doon moom sax waxuma sax toog mais da koy sujjóot 60 ans yëpp da koy sujjóot pour jaamoo ko suñu borom ndax xeeb gu mu ko xeeb léegi nag ñun ñoo ngi dugg 60 ans di dajale Pape dañuy dajale ay milliards la ñuy yor dañuy dajale mais li ñuy dajale lépp duñ ko utiliser kaay ma wax la ko tey dëgg la amoo koo fi gis milliardaire boo fi gis mu dem yóbbaale lépp amul dëgg la wala déet dëgg la bien sûr dafiy bàyyi kay xaalis bi yëpp booy dem ci bàmmeel nit ki bii dem ci bàmmeel li muy yóbbaale percal 7 mètres kese te sànq démb dama ci doon xalaat Pape mu indaale ma beneen objectif parce que man yooyu dama ciy xalaat nit ki lu mu am milliard wala lu mu nekk milliardaire dañ koy kettal xam nga yaa ngi may comprendre wala déet. non comprendre lu ma leeralal ma ko mag benn yi comprendre lu nit ki lu mu nekk milliardaire Sénégal fii dañ koy kettal ket gi mooy lan bis bu ñu la dencee ba pare dinañ ni waaye man ci gaskat bi waaw pour jàppoo ñi doon gas ak yooyu ku nekk waaw foofu dañuy laaj si pourtant yaa tax ñuy laaj parce que yow lañ fi indi jox ko ñu yorutul dara quoi waaw te li mu bàyyi moomutu ci dara mais ñu laaj jox ci gaskat bi allahu akbar te yaa ngi ay milliards nga bàyyi ko fi nag dem nag ñu war koo séddoo kon milliards yooyu nañ ci def te yàlla tax nañ ci jaamu yàlla te yàlla tax léegi nag alal jooju nga xamante ni tey nit ki da ko bëgg jaral ko mu wutin ko wutin wu ñaaw xam nga mag ñi dégg naa Cheikh El Hadj Omar yi daan wax ni gàññi nàññi man Malick xaw ma ko loolu mooy lan gàññi nàññi maanaam xaalis bu ne gàññi wutin wa leer nàññi mu ne xamul jooju xaalis d'accord bu bare xaalis bu bari du leer nañ gàññ waaw ba pare wutin wa leer nañ nee na xamul loolu temps bee fi xajul moo tax li ki nga doon wax sànq li fi liggéey fi ne ay milliards ci jamono ji bariwul carrément bu leer nañ am na waaw mais ci waxin bariwul dëgg la léegi bu ko defee gars yi moom dañuy wax ne booy wut da ngay ratu rek ratu mooy bu boo mën a buub rek buubal ñëwee nga doo ko segg fekk demeewul noonu parce que 15 boo ci dépassé yàlla dina laaj xaalis bi foo ko dugal dëgg la bu paree bu ko defee ngay saraxe rek nag bëgg mu daal di bëgg ko raxas di saraxe rek waaye bëri na yi ñuy def social yi ñuy def ay sarax la de waaw léegi nag Pape gars yi nañ def social te yàlla tax yàgg nañ ko wax maanaam yàgg nañoo wax ni yàlla ku mu jox ay milliards de la dénk daa séddaleloo mais nit ñi comprendre gu ñu loolu ba léegi dëgg la yàlla ku mu jox alal yoo xam ne ëpp na la ëpp sa famille waaw am na wërsëgu ñeneen yu mu la jox dëgg la def ci te yàlla tax
waaw def ko te yàlla tax ut ko te yàlla tax boo paree dépensé te yàlla def la ko te yàlla tax waaw kay dëgg la mais bu dul loolu rek di nga ko dépassé ci feneen donc bëgg alal googu nag Pape daf ñu yóbbiwaat ay erreurs yu bari bëgg alal gi moo tax nit ki di agressé parce que alal nga yor ma bëgg koo nangu ci yow moo tax ma jam la pour nangu alal jooju dëgg la moom naan bëgg alal moo tax nit ki dem toog ak sëriñ ni ko yàqal ma diw wala defal ma diw nangam dëgg la ndax iñaane nga ko waaye bëgg alalam jooju xëy na mu yàq ko dëgg la wala nga jot ci te moom mu torox dëgg la donc bëgg alal jooju moo ñu yóbbee nga bokk ak nit ki ndey ak baay te du ngeen tuddante ci biir kër gi dëgg la parce que am na problème bu ndaw bu leen boole bi xaalis dëgg bien sûr comprendre donc waaw te xaalis nag Pape ay këyit dong la ak ay pièces dëgg la bu weesoo loolu amul leneen këyit dong la ay pièces dëgg la waaw kon nag lu ko fi jar nit a ko ëpp valeur daal waaw non fuuf bokkul sax xaalis amul benn valeur Alaaji Ibou Sakho day wax ni boo jugee cim réew exemple nga nekk Sénégal war a dem France yor xaalis bu ñuy wax CFA nee na nga war a dem nay bu taxee wecc ko woo ko euro lu dul bëgg ko yóbbaale noonu nee na boo demee du fa am benn valeur daanaka exemple dëgg la mu ni nag mu ngi mel ni àllaaxira àdduna nga war fee jógee dem àllaaxira diggante boobu intervalle boobu nee na àllaaxira Wave amu fa Orange Money amu fa CFA bii ñuy wax amu fa lan moo fa am mooy tuyaaba foofu devise bi tuyaaba la tuyaaba la te tuyaaba nag mooy li nga doon def fii d'accord donc gis nga tuyaaba boobu nag pour nga am ko te boo bëggee alal doo mun parce que seytaane moo bëri doole Pape fi mu ne tey seytaane mooy def nit seetaan vidéo bi daal ni Pape daal xaaral ma envoyé ko 10 000 ndax vidéo bi baax na exemple wala ma participer ci sama ci seen vidéo bi mooy nagal ma joxe 10 000 jeg ba càgg am xelam mi automatiquement moo naan ko 10 000 bari na de def ko 5 000 su demee bay envoyé 5 000 te mu ne ko def ko 1000 francs su demee bay envoyé te mu ne waaye bàyyi ko waaye nangam mooy loolu yenn saa yi sax ñun ñi dañuy def taalibe day ñëw nga bëgg ko joxe 1000 francs da nga ñëw ba càgg làmb poche bi dajaat 100 francs pour 100 francs yi génnee juróomi dërëm te pourtant gëm nga ni lu waaye def sa bopp dëgg la kon gëm gi amul xëy na ku ko xas xamee nii nga koy bàyyi xel ok mais man daf may dal des fois guerre la de seytaane non seytaane ak guerre la seytaane moo bëri doole Pape moo bëri doole moo bëri doole guerre la quoi moo bëri doole xelu seytaane moo bëri doole dañu naan seytaane waxul dëgg mais yàq na xel waaw si tey boo doon laaj ndimbal rek seytaane mooy dugg bi ngay am su ko la jox de mais te yàlla tax moom sans mu hésiter mooy li ñu doon wax sànq sans mu hésiter mu jox la mais da ngay gis ku ne gars yi waa ji daa bëgg lu yomb de kii toog fii nangam xaaral rek dara jotu ko dara waaw wala nga xool ko ne kii boo demee rek nangam triangle la waaw kay gis nga mooy indi yeneen solution ba yow nga bàyyi ko léegi nag la nga waroon def doo ko def donc noonu lay demee bu ko defee nag solution yi ku ne mën na cee gis boppam waaw kay solution yi buñ ñëwee li Sidna Omar waxoon rek defe naa mooy que ni moo ci am mooy doylu nit bu doyloo rek moo ëppale ki am ay milliards d'accord doylu léegi nag nan la ñuy doyloo quoi parce que dañ koy wax doylu am nga ko wax ne doylu mais c'est vrai doylu moom nit daa war a waaye léegi nag nan la nit def effort pour doylu am na stratégie daal xam nga doylu mooy lan Pape voilà doylu mooy li la yàlla may yow nga am ko nga nangu ni lii la yàlla may ngay yem ci loolu te ba ñu dugg ci leneen ba yàlla di ñëwaat nag lu ëpp loolu ci misaal Pape tey man su ma ñëwoon di def émission ma gis sa kër gi nii xam nga fi dañuy defee émission awuma kër gu mel noonu ma bëgg ko te awuma moyen yooyu damay xala sonn mais li ma tollool man naa ko def te xamoo si ñaata temps la nit ki def waaw pour am loolu nga bëgg rek ñëw Pape de këram gi rafet na nangam nangam su ma demee naa def kër gu rëy noonu non yaa ngi am problème yaa ngi commencé dugg problème mais man bu ma xool loolu naa xool man sama poche lan la man lan laa àttan lan laa man bu ko defee su boobaa du ma dugg ci leb terrain du ma leb banque xaalis effectivement su ma amee jënd sama terrain def fa benn néegu sàkket bu déwénee ma dind benn sàkket defaraat beneen sàkket bu déwénee ma def nangam ba am li may bëgg ci samay moyens comprendre su ma ñëwee fekk ngay reere say salaat ak say fiiriir man ceebu keccax laa am sama ceebu keccax boobu naa ko joxe te fier ci dafa am benn directeur d'école dañoo mos a tase réunion man ma Ndiaye dama laa fan boobu moom directeur d'école la man directeur d'école laa boobu jamono yooyu léegi suñu ñaari école yi dañoo xaw a dend te man damay romb école am laay romb di dem quoi
man ma Ndiaye da ngaa simple quoi parce que da nga may romb nee na moom su ma ko rombee mu taxaw ci étage bi. moom day costume cravate nee na man dafa may romb dama koy romb yor mbuus. def ci ay bagages nee na ay mbuus laa yor wala ma sol daal di carax romb dox dem. comprendre nee na moom loolu. daf ko jaaxal quoi. comprendre man ko non c'est-à-dire il faut être naturel. waaw dans la vie il faut être naturel. si comprendre amuma oto lu may wuti oto. amuma oto jéemuma ko. du ma gaare taxi njaga yi laay dugg ndax ñëw. dëgg la comprendre. kon professeur. ñu bàyyi la nga tàggatoo. ba vidéo bii di ñëw ci plante de la semaine incha allah. d'accord sëñ Pape waaye ñu ngi lay nuyu di la ziar lii moom baax na ci. jar na di yaatal sax quoi parce que tamit genre am na beneen jàngat bu nekkaat ci suuf. moo xam nit ki bu amee xel rek war na ci mën a jàngaat lu bari quoi. war na yeete genre yeete la quoi. donc bu ko defee ñoo xam ne tamit feebar moom. du feebar yi ñu xam rek ay sibbiroog diabète ak tension. mais am na feebar yu gën a garaaw yooyu mooy yi nga wax nii. nga xam ne docteur du ko gis. sëriñ du ko gis kenn du ko gis. te daanaka sax duñ ko mën a faj boole ci. donc yooyu gën a garaaw. lu mel ni iñaan ak yu demee noonu bëgg alal ak yooyu. parce que fa mu lay yóbbu mooy indi mooy ci musiba la lay yóbbu. bu ko defee nag toujours Pape li ñuy war a dox nag. jullit daal. feek jàppewoo sa bopp. ni nga jàppee sa bopp sa morom nga jàppee ni nga bëggee sa bopp. ni nga jàppee sa bopp nga jàppee ko sa morom. suñu jullite des na. dëgg la. waaw boo jàppee ne yaa gën nit ki rek. sa jullite des na. dëgg la ay ki ngay jàkkaarloo toujours jàpp ne yow moo la gën. waaye boo jàppee ne yaa ko gën wala nga xeeb ko. rek am nga problème. dëgg la waaw noonu lay demee nag. bien sûr yenn saa yi nag nit xeeb nit. jàppee ko sax dof. moo tax ñi ñuy wax dof yépp. bul leen di xeeb du ñu ay dof. bu ñu xool seen yére yu tilim. wala seen waxi dof. wala seen lekk yi ñuy lekk ci mbedd mi. wala tànki neen yi ñuy def. nga jàppee leen dof. dëgg la donte am na dof de mais am na ñoo xam ne ñuy dof de. waaw loolu nag il faut borom xel moo koy xam. donc bu ci desee ni mu ñu gëm ni yàlla mooy maye. sa milliards yi nga am. du sa coobare de yàlla moo la ko may. ki amul. bu ko xeeb. moom it yàlla moo ko xaj. ko defee rek jàmm ne ñooy. dëgg la salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah.